nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa. Aujourd'hui damay wax gars yi ni saa yi ñu defee bilan ci dëkk yi ñuy dugg soo ci dindee li ci socialiste def li ci des lu néew la ñuy waxtaan nag ak xale yi ñu ngi nii ñuy dugg ci mbay mi dugg ci xorom si dugg ci xale yi et ñun ñëpp suñuy analyse doon benn li ñuy d'accord mooy réew mi li mu waroon def xëy na jéem na wante luy des moo ëpp fuuf li ñu def donc loolu ëpp nag te ñu war ko def ñu yaakaar ni doxalin bi ak jëfin bi dafa changé xam nga Senghor xam nga lu doon dooleem Senghor dafa gëmoon décentralisation yow si nekk xam nga ko daan na def conseil national yu bëree bëri Senghor était adepte du développement à la base bi muy defar communauté rurale ñu bëri dañu waxoon lu tax deful commune mu def communauté rurale ñii xam nañu lu tax mu defoon communauté rurale parce que commune contrainte yi dafa bëri parce que am na ressources yi ni toll communauté rurale li ñu war def dafa bëri te am bi néew donc mu considérer que l'État dafa amoon devoir su nit ñi di defal seen bopp di xalaatal seen bopp État ñëw di leen jox li ñu def moo tax acte 3 bi doon problème parce que communauté rurale bu mënul am 100 millions de budget nga def ko commune mu am personnel di ko fay am yenn charge yi da nga koy rey parce que lu mu war liggéeyee fay ko salaire loolu tax commune bi dee du leneen mais biñ leen koy wax 2014 mais bëgguñu ñu woon déglu parce que boobu xam nga ci laa jote woon ak Macky Sall mu bëgg ma dindi mairie Dakar mu def acte 3 donc en faisant la communalisation universelle dañ ni ko woon bàyyil ni ñu def ni Senghor defale woon communauté rurale bi nga xam ni dara waru ko ndox doo ko fay dara nga dul fay état bee ñëw di la dimbali yow li nga am nag nga defal ko nit ñi mais loolooy problème bi donc loolu daal lañ doon sottantey xalaat ak xale yi ma jëlee ci njëriñ lu bëree bëri xale yu góor yi yu jigéen ñi nag wax dëgg yàlla fii moom am ngeen ay cadre dëggantaan parce que cadre mooy ki xam fi mu jëm xam nu mu fay demee ak lu mu fay demee ak li tax mu di fa dem vraiment man jànge naa fi lu bëree bëri di gërëm prof mi nga xam ni moo ñu may lii tànk yi nag tànku ñëw la ziar la comme ni mu leen wax ñun du ñu def ay meeting dañuy dem ci nit ñi rooti ci ñoom parce que yaakaar naa ni tey su ma la bàyyee nga wax di nga ñu jàngal lu bari ci problème mu mbay mi fii ci problème mu xorom si fii ci xale yi amul li ñu liggéeyee ci jigéen ñi ni ñu sonne xam naa ni yow yaa ñu ko gën a xam expert bu fi mënta ñëwit soo doon bind ngay wax muy wax dana noppi ñu ñëw nag aussi màggal leen rendre leen hommage parce que nag lii lépp yéena bi fi dara ndel woon dara yéen a fi nekkoon moo tax yal na leen yàlla fay gën a yokk wér gi gën a yokk tal gi gën a yokk mën gi yokk sutura si. wax ci PS ni mu def noonu la PS daan def su demee ci dëkk du xam ku mu far ak ku mu faralik day dem visiter ñëpp ak ay renseignement yi mën a jëriñ askan wa
ñu enregistré ko ñu dem pratiquer ko mu jëriñ askan wa PS loolu la daan def waaye léegi mbir mi dafa changé fi mu la nekk nii dama doon liggéey SODEA ba retraité mais actuellement ku ma joxoon budget ni ma développement agriculture bu commune Ngathie aw ma xam-xam bu sore de mais kon ma doxal ko foog mu développé ndax li tax fa mu développé ñun lan daan def ak ñii ni ñuy defee léegi du avancé réew yow nga dem ci réew nga dem ci commune ni alors ñun sunu gerte war naa ñor nangam ci commune Ngathie te defuloo sondage à la levée defuloo sondage à la récolte il y a des thèmes techniques yoo war a calculer ay critères pour am rendement à l'hectare au niveau de la commune te loolu ñun gisatuñ ko. ñaareel ba député yi ñu nekkal assemblée nationale la ma daan gis man ci tàngi Abdou Senghor ba ci Abdou Diouf bu ñu amaan assemblée nationale dañ naan député départemental sangam gis nu rapport am député départemental sangam gis nañu rapport am ba mu egg rapport bi mooy lan comme ni ngeen def nii ñëw ca penc ma li tubaab di wax information ascendante ak descendante amatul état nan lay xamee nit ñi rapport mooy lan ñëw accueillir des renseignements ay doléances yóbbu sur la table de l'Assemblée nationale teg ko liir ko ñaan parole liir ko ñu tontu la nga indil réponse ba population bi loolu moo nekkoon depuis loolu gisatuñu loolu bu ñu ko mënoon dellu si réew mi dox te réew la koy doxal mooy njaboot la koy doxal mooy ñëw ba ca penc moo oote waxtaan ak ñoom xam seeni xalaat jële fa ay xalaat da nga fa jële loo xamuloon waaye toog sa bureau rek def lu la neex doo xam dara ak loo bari xam-xam loo xam développement te accueillir des renseignements au niveau de la population doo ko am. c'est l'imam de notre mosquée. ah d'accord na nga def ñu ngi lay ziar Bapalo. waaw ça va alhamdulilah. kon nu ngi leen di sant yéen ñëpp di gërëm askan wi daal boo dul dem ci ñoom doo leen xamal la ñu bëgg ak la ñu bañ booy dem ci ñoom nag da nga ko am waaye soo nekkee président de la république te Abdoulaye Niass nga nommé ko député te indi loolu ay données ca ña ko fal yow mi président mi nan nga koy xamee doo ko mën a xam pour saafara ko kon noonu daal méthode boobu ñu gis noonu jaaxal nañu léegi kon ñu ngi gis nuyu ñëpp di gërëm ñëpp kontaan naa lool ndax yëg gi defe naa lii su ma commencé amee tey la su ma ko am tey ndax dañ daan def nañ dem ñu ci imaam ñu ci mag ña waxtaan ak ñoom ñu ñaanal yàlla na ñu far ak yow yàlla bu ñu far ak yow ñaan ngay tase ak amin yàlla ko xam kon lu am solo la visite proximité bii nga def nii lu am solo la kon yàlla na nu yàlla defal jàmm ci réew yàlla na yàlla def lanu bëgg ñu am ko yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na nu ko yàlla defal mu fexam saa kay allahumma salli ala sayyidina muhammad ndaw monsieur le président ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax la ziyaare bu baax a baax loo ziyaar di la ñaanal yàlla yàlla jàppale la yàlla dëgëral la amiin comme ni ko ñuy waxee ñun itam wax dëgg yàlla ci yéen la ñu yaakaar xamuñu kan la ci yéen di ëllëg di yàlla di dénk réew mi waaye ku mu mën a doon ci yéen ñu ngi koy ñaan mu bàyyi xel béykat yi ak yi néew si doole yi sonu nañ de sunu nañ lool fépp foo ëpp soxna weesu na foofu waaw kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla dalal ak jàmm la dëkk bi gis nga ko dëkk baa ngi nii ñun ñoo fi nekk suñuy njaboot fii daanaka rek mën naa la wax ne ci njaboot gi mënatuñ ci lu bëri ñii di fipp di dem ci gaal yi ñii di fipp di dem ci jéeri ji ñii gaal gi la ñuy tudd waaye ci jéeri ji ñoo ko ëpp fuufu yow waaye ñi ci gaal gi rek la ñuy tudd waaye ñeneen ñi jaar nii ci jéeri ji kenn xamul nu ñu tudd te dara waralu ko lu dul réew mi ni mu doxee injustice bi jéggi na dayo boo xam ne nii fi ñu toll nii maara deytaane kon nag ñu ngi lay ñaan yàlla na yàlla jàppale la
yal na la yàlla dëgëral ba ëllëg ci biir la yàlla dénk réew mi ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax a baax bàyyi xel diine biit ñu nit moom la ñuy safoo moom la ñuy tiitaroo bàyyi xel daara yi ndax fu jàng nekkut kat ab xam-xam newu fa réer mu fay ne réer fu nag fu mu bëree rek salfaañoo ak jaxasoo moom moo fay ne kon ci tënk daal loolu lañ di doon wax yàlla nañu yàlla defal déggal topp defal ñu toog fi tay sir yaa rabbi asalaamaaleykum wa rahmatulah que lii mooy solo tànk yi tànku ziar la tànku dox mbokk la mais tànku jàng la moo tax su ñëwee duñu wax xam nga comme ni ko suñu waajur waxee Senghor ak lu mu am xam-xam su daan ñëw day nuyoo gërëm sant rek di déglu di enregistré ba pare rek dem du sax tontu foofu parce que day yaakaar ni tontu jotagul nit ñi la ñuy xaar ci moom la ko nit ñi di wax est-ce que nit ñi daanu gis ni doxe na ko pour que su dellu si waatee ñu ne ko lañ la waxoon def nga lii defoo lii li nañ ko gis du noonu noonu la daan demee ñun nag politiciens léegi yi dañ defe ne ñoo gën a xam ñëpp lépp ñoo mën lépp ñooy defal lépp te ku nekk fa nga toog la nga fa tooge ak na nga fa tooge yaa ko gën a xam ku ne ku la laaj luy problème ba di nga ko wax ku la laaj luy solution ba da nga ko wax te ku la joxit mu faj nga fajal ko sa bopp donc loolu la ñu delloo si suñu doxalin di déglu daal di root di taataan di wuti xalaat parce que li ñu gëm mooy li taxoon mu def réforme 72 bi moom laa wax sànq xale yi man leen xamoon na ko le développement se fait à la base soo bëggee développer sa réew ci suuf nga koy def ak nit ñi ngir nit ñi pour nit ñi donc loolu lañ bëgg a delloo si gëm ni nag soo demee bañ naan 7000 milliards am na ci réew mi te dëkk yi amul làmp nit ñi liggéeyuñu nit ñi lekkuñu ñi bëgg a bayuñu ñi bëgg a dunduñu war nga xoolaat sa 7000 milliards yooyu fu muy dugg loolooy wax moo tax ñun comme que dañu yéene yor réew mi liggéeyal ko ñu ni nañu def na mag ñu jëkk ña daan def dellu ci nit ñi rooti foofu root ak taataan xel ak xalaat ak ay dénkaane donc ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di gërëm nag seen doom yi ñu àndal nga xam ni ñoom bi ñu dooree wax ak ñoom ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi ñuy déglu mais surtout ñoom it ñu ngi ñuy tegtal kii nag mooy Lansana Kanté mooy responsable lu Tambacounda région bi Tamba kii Bassirou la moom moo yor xale yi taxawu kii sama doom la moom Amazon la de responsable kii mooy Aminata Diallo ancien député la moom ak génération ñii la mooy suñu xale yi màgg léegi kële kii mooy suñu magu yoon Jokkel Gadiaga moom xam ngeen ko voilà moo yor région bi moo yor Kaolack Saliou Sarr wax naa leen ko léegi waalo la baykatu ceeb ak ñebbe mais ingénieur la agronome ci mbay dong lay dunde mbay dong la gëm mbay dong la xam xanaa Sénégal temps yi gars yi ñemewuñ sax débattre ak moom waa nguur gi dañ koy daw kenn du nangu débattre ak moom Aline Diamale suñu morom la ñoo yaroondoo banque la doon liggéey oustaz bii ngeen gis kii sol t-shirt bi diplômé université Al Azhar la bu Caire imam la de borom t-shirt bi nga gis mu ngi tudd Bokar Sall voilà am na ñu de xam naa ñi ci def ak le maire ma Diop mi ngi fi voilà moom maa ko tere bu mu wàcc Rama Mbeng moom ñoo yaroondoo kii moo doon sama chef de cabinet bi ma nekkee ministre at yi ma doon ministre yëpp moom moo doon chef de cabinet bi muy suñu jigéen di suñu xarit donc daal gërëm ak sant moo war ñii ñëpp nag suñuy doom lañu parce que ñun li ñu gëm mooy kii moo yor suñu responsable Alseyni moo yor étudiant wu taxawu yi dëgg yàlla doon xale bu jàmbaare moom it dëkk région Kaolack ñi si des nag duma la ko présenté yaa leen yar ngénte leen ah voilà ñi si des moom waa fii la ñu donc daal ñuy gërëm ak sant rek
dafa am yéen wax nga ma léegi man comme di wax socialiste yi Senghor dama dégg ñaari wax góor gi léegi dafa wax Sodeva xale yu bëri xamuñu luy Sodeva société de développement et de vulgarisation agricole xam-xam mu wax ni loolu bi xam-xam jeexee da baykat yi sonn bi mu koy wax imam ñëwul imam indiwaat affaire xam-xam baykat yi seen xam-xam ak fi nu war a loolu amatul mu indi dellu gannaaw bailleurs de fonds yi nag ñoo leen waxoon ngeen tas société yooyu xamoon naa ne dañu critiquer yooyu ngeen defoon te mu nekkoon orientation socialiste loolu nu bëggaat donc moom lan dama doon kii rek mooy sas bi la sas rek si sa orientation nit ñi ñoo fay war a dem seeti leen mais xam nga suñu maas gi léegi defe nañ ni xam nañu lépp mën nañ lépp looloo ñuy sonal alors que suñu nangoo dem jàngiwaat ak déglu dana gën a yomb ci ñun en tout cas jërë ngeen jëf ñun daal lii mooy solo doxi meeting wuñu réunion wuñu dañuy dem ci nit ñi nuyoo imaam jërëjëf comme ni ko Sali waxee bi nga waxee ñetti kàddu yi nga jël yëpp dama ko noté parce que da nga duut baaraam problème yi loolu la te loolu la ñuy xaar ci yéen yàlla rek nga interpellé ñu nag ci lu ñu gëm ak yow mooy diine ji ak ñi ko ŋànk dama toujours ni Sénégal réewu aji ngëm la muy jullit bi muy catholique bi ñun ñëpp benn yàlla bi la ñu gëm suñu doole dëkk mooy ñu dooleel ñi nga xam ne ñooy puccu dëkk bi mooy ñi jiite ŋànk diine yi fi ne suñ leen dooleelee dana oyof de te dana yomb donc man loolu laa gëm et moom lay wax nit ñi c'est pas parce que nag dama doon doomu daara mais dama xam ni réew mi foofu yoon wi foofu fala voilà jërëjëf imam voilà loolu daal moo doon solo tànk yi jàngal ko imam dañu ñaanal bala ñoo dem jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw xalifa lañu àndal